non xam nga ay domaine xam nga lu gën a garaaw sax conseiller la yow mënoo faa xam nga lu tekki gën a dara garaaw qu'est-ce ci qui se xam nga passe lu gën a garaaw ci frustration yi ci humiliation yi Aha. man pour ma am photo ak président Macky Sall damay monter ñaari photo damay jël sama photo président fële monter ko pour nit ñi yaakaar ni man dama am photo ak président Macky Sall. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ci luñ doon kaas ñoom démb ak barki démb Macky Sall la dem Diomaye ak Sonko ñëw toog du leneen rien n'a changé à l'horizon aujourd'hui nous vivons un régime dictatorial fii ci biir réew mi mooy kenn amul droit wax soxlaam kenn amul droit wax xalaatam ñoom su leen neexee ñu saaga ñun suñu neexee duñu wax sañu xalaat doomu aadama buy dund mënul tëj suñu làmmiñ bii parce que lii xew Sénégal dinañ ko wax sénégalais yi. on est à la veille du dialogue yan réforme ngay xaar au sein. mais réforme amu ci réforme amul Sénégal réforme amul Sénégal xam nga tax ma réforme amul Sénégal lépp a été fait en 2018 par le gouvernement du président de la République Macky Sall dem leen xool les conclusions des réformes de la justice 51 pages la vous êtes des journalistes allez vous documenter soo leen paree ma jox leen document boobu lépp lu ñu war a def par rapport à la justice sénégalaise a été écrit depuis 2018 par le gouvernement du président de la République ñun li ñu bëgg a def mooy naka la ñuy def pour lekk xaalisu askan bi parce que dialogue assise de la justice boo xamante ni 4 jours 5 jours lay def képp koo xamante ni di nga toog ci justice bi dinañ la jox per diem képp koo xamante ni di nga toog ci justice bi dinañ la fay malheureusement on a vu que des gens ont été comme des criminels ont été convoqués dans cette assise. Clédor Sène. Clédor Sène nu muy toogee jàkkaarloog les magistrats des gens qui sont des repris de justice ont été convoqués dans cette assise ba pare ñu fàtte les juges les hommes de droit mais dans le texte du président de la République Macky Sall lépp loo xamante ni war nañ ko def les juges ñoo ko def parce que ils ont même pensé à mettre en place la haute cour des justiciables loolu soo liiree conclusion yi nga xam ne président Macky Sall dépassé na lii ñuy def c'est du dilatoire lii ñuy def ak waxu caaxaan la parce que li ñuy xaar mooy askan bi nee nañ dañoo xiif askanu Sénégal nee nañ lekkatuñu naanatuñu askanu Sénégal nee na courant baa ngi coupé askanu Sénégal nee na woyofal cher na. en conclusion lan ay kàcc la dara amu ci man je parle en connaissance de cause li ñuy wax ci mbirum transaction financière poudre aux yeux la pour taxal Bah Diakhaté par rapport à gis ngeen ci kenn ku ci génn def ci sorti am na ku ci génn dañ koo tuumaal mu génn def ci sorti Bah Diakhaté dafa amoon jàmm ak ñëpp. donc les réquisitions qui ont été faites ne sont pas avérées. mais réquisitions yi ñu war a wax mooy les réquisitions de ce fameux téléphone de Ounkou Sall de Ounkou Sonko réquisitions yooyu la ñu war a wax waaye bu leen ñu wax la des journalistes ont reçu de l'argent venant de ce parti-là nous les connaissons tous bu leen ñu wax loo bu leen ñu wax loo bu leen ñu wax loo dama ci am yi xarit moo tax ñu bëgg noppi ci question boobu mais suñu continuer sur ces réquisitions nous sortirons les réquisitions du téléphone de Ounkou Sonko. dama ne li ma wax mooy bu ñu yàq grand boy bu yàkkamti man ngay waxal man aw ma lu may tiit man jënd naa sama matelas ba pare sama mer gàddu jënd naa ko ba pare te ñun ñii ñëpp jënd nañ suñu mer gàddu ba pare bu leen fàtte ni nag ñetti at la ñu def ci opposition jàkkaarloog pouvoir bi lem ko def suñu biir poche miin nañ ko xam nañ nu ñuy xeexee xam nañ nu ñuy déstabiliser un pouvoir te nag nañu def attention par rapport à les actes qu'ils sont en train de poser ce pays-là n'appartient pas à ce couple-là ce pays-là n'appartient pas à ce couple-là qui ne dit pas son nom loolu mooy dëgg dama ne ñun taxaw nañ tem te nous demandons la libération immédiate de Bah Diakhaté je vous remercie muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao muy Bah Diakhaté muy keneen képp koo xamante ni jàpp nañ la d'une manière arbitraire dans ce pays nous réclamons leur libération immédiate et sans condition parce que nag ay waay bés bu ñu xamoon li leen di yoot dinañ bàyyi li ñuy yoot parce que man nag maa wax de man maa wax quoi keneen waxul je vous remercie. Merci beaucoup. jërëjëf. muy yéen. dafa désolé waay. xam nga Adama Fall problème de niveau la
le niveau intellectuel est très bas man du ma wax ci waxu. bëgguma wax ci waxu enseignant la moo jiite enseignant. dama ne man li may wax xam na ko man xam na il est d'un niveau intellectuel très bas xam nga Sénégal nag nekk fii di wax ci télé yi et cetera dafa yomb des fois mais kooku qu'est-ce qu'il représente il ne représente rien c'est-à-dire que man ñun kay bu ñuy acharné wu xanaa moo jiite jàngalekatu APR yi dama lay laaj rek ci régime Macky Sall lan la ci mos a doon dama la koo laaj. moo jiite jàngalekatu APR. non loolu du fonction dama ne may ma rek may ma rek kon da cee bokk rek non moom jiitewul APR déglu ma rek dama ne ancien APR yi jiitewul leen sax d'abord mais dama ne ci régime mu Macky Sall pendant 12 ans lan la ci mos a doon. moo yoroon communication fee agence ASP. non il faut être sérieux mi ngi woon ci communication foofu. il faut être sérieux yorul benn communication xam nga lu mu yor. mu jugee fa dem ci wëndeelu xoolal uy ma wëndeelu di dem ci télé yi di wax pour bëgg ñu jox ko poste te ba ñu ngi nii dem te joxuñu xam nga lu ma lay xamal ñun bu ñu dee acharné wu dañuy acharné wu ci ku tekki dara kooku wax naan dañuy acharné bu doon tey jii dañoo jël kàngam ci nguuru Macky Sall di acharné wu ci moom sax ñu mën a wax mais ko am représenté wul dara moom mosuñu koo jox sax ndombay tànk dara pendant 12 ans même ñoom ñoo àndal teguñu ko fenn kooku man ñun ban importance ñu amal donc il faut être sérieux wax boobu daal wax jàll nañ jàll ci leneen wax boobu du wax yow Diomaye jëlagul nguur waxagul ak juge waxagul ak kenn xamagul kenn ci état bi tabagul procureur tabagul dara kan lay manipuler xanaa ñëpp Macky Sall bàyyi lay manipuler il faut que les gens soient sérieux c'est-à-dire que moom soo tooñee nit mu porter la plainte mais da ngay dem rek bu dee diffamation la war a parce que moom temps yëpp il diffame les gens mi ngi diffame extra mais su fekkente ni dañ ko woo ci mbirum diffamation na dem yóbbu ay preuve am rek mais jarul ay di victimiser wu comme ça parce que xoola moom il ne représente rien xam nga tamit wax xoolal gis nga wax bu dëngee nopp non bur bi tuddewu de nopp bi koy dégg mën koo dëggal xoola ñun bu ñuy acharné wu xaa dañuy acharné wu ci ko am ku représenté dara mais moom il ne représente absolument rien mais kooku noonu booy acharné wu ci moom xam nga acharnement day am sens xam nga tey jii su ngeen ni ma woon dañoo acharné wu ci am ministre Macky Sall ñun ñun war a acharné wu ñi tiit te jàpp dañoo nar a acharné wu ci ñoom te duñu acharné wu ci ñoom nañ dalal seen xel nañ lekk ba suur naan ba màndi bu dee defuñu dara parce que ñun duñu tooñ ñoom bokkuñu ñoom dañ doon tooñ dem acharné wu ci Ousmane Sonko te defu leen dara Ousmane Sonko musa sàcc alalu Sénégal musa yàqal dara Sénégal sénégalais yi bëgg ko ñu ni sénégalais yi du ngeen ko fi bëgg mais ñii ñoom li ñuy xalaat noonu c'est différent ku fi sàcc nag alalu Sénégal yoo xam si yaa ngi toog ci nen loolu nag man mënuma ci dara mais nag li ma leer mooy le président Bassirou Diomaye Faye du acharné wu ci benn sénégalais képp koo xam ne defoo dara na sa xel dal lekkal ba suur naanal ba màndi man bu ñu bëggee acharné wu ci yow ak man ak keneen duñ ci d'accord te dama gëm ni Bassirou Diomaye Faye moo ñu gën a am ay principe ñun ñëpp te tey moom la réew mi dénk lenge yi te Bassirou Diomaye Faye nekkul ci tappale kon képp koo am defoo dara bul tiit la daan am ci nguurug Macky Sall ku deful dara ñu koy singali loolu jeex na ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ku bëgg a marche di nga marche ci jàmm ku bëgg maa la wax li kenn du fi tere ay marche li ma leen wax ne koy jàppale ay par exemple ay nit dajaloo am lu leen metti ci réew mi ñu bëgg a marche place de l'Obélisque xaw ma wuti fan ñu leen di tere pour ñu marche non loolu wax dañ leen di bàyyi ñu marche. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.